Nous sommes tous les gens qui sont venus. Il faut que un comité de suivi d'appui sénégalais pour les gens qui ont été réunis. Ce qui est fait, et qui ont été réunis. Ils sont venus à la lambe. Ils sont venus à la chaise. Chaque jour. Ça a eu la chaise. Ils ont été réunis à la chaise. Ils ont été réunis à la chaise. Ils ont été réunis à la bureau politique. Ils ont été réunis à la chaise. Après, vous n'avez pas de dourant à ISIS. Vous n'avez pas de lamb, vous n'avez pas de dourant à ISIS. Vous n'avez pas de dourant à ISIS. D'accord. Dans ce cas-là, il y a un mille là. Si vous n'avez pas de dourant à ISIS, vous n'avez pas de dourant à ISIS. Vous n'avez pas de dourant à ISIS. D'accord. Nga gis ko yey tiaf jeund tiaf ñew boxam chauffeur yor sa ben xolodi taw lan ni ngi xet ki jor xolodi yey sa tiaf ci boxam wax ak waji tok sa ayon do la non mar ko ah bo no ki ka bi ak wala la la ko oh tu ko mbuk lo ñi de nga gën ya e ka de nañ lalla da ñuy tiaf di waxtaan ak ku nekk ci wét gi yor ko ben valan ben loxo bi tank bu mu tégué ko neulé saway lu ne sénégal yeen xam ngeen ko yar leen ñi ñuus leen bañu saw seen tuba yi yar leen ñi sonko yaral ñi ñuus leen bañu pouf seen tuba yi kessé moy dafa réew mi bu dul lolu lo leen fi def dañ koy yak seen mak ablawad leen dak tabax fouf lamu tabaxone yeb yakal nañ ko Macky Sall len dak munu len fi indi wat terre ana amna fi munu len fi indi wat BRT ndax amna fi munu len fi indi wat estat ndax amna fi munu luñ fi deful ngeen fi wara def moy ñoom musuñu yar peuple bi yar len peuple bi bu len len indi terre bu len len indi BRT bu len len indi estat ñu len dak construire fouf abla wad la dak construire fi kuy construire lepp lañ ko yakal bala Macky Sall ñeu fekk na yak nañ ko abla wad ba yep Macky Sall ñeu def dañ ñi ni ko ko yakal donc bayi len bu len len defalal dara yar len len di lokati ci sen poste di def kesse lolou rek moy defar senegal sinon lolou fi defar rek dañ len di def comme def ablaye wad ak makissal billahi wallahi bo len yakare ne ay genn ni di defar ay estat ak yoy gaay beug lolou jaxal ku len de defar len senegalay lolou la ken reussirogul yar len senegalay rewande bi epna xamadi bi epna salté nañ rew nañ corruption aggravante désordonné nañ yar len sénégalais yi bo len bëggé rew mi dafaru yar len sénégalais yi bo len bëggé rew mi jaar yoon dafar len sénégalais yi bu len dafar rew mi dafar len sénégalais yi à travers ay politique bo xamné bu yar askan ngeen takku bu dëgeur kët ngeen dafar sénégal loolu lañ len di xaar sen déclaration de politique générale loolu lañ xaar bu len ñoo nañ ay dañuy dafar ay caniwo dé bu len ñëw naan dañuy défar ay violence force dé dëd dimbalé len ñu rek dimbalé len ñu rek yoyëp am nañ ko défar len sénégalais yi loolu lañ leen di xaaré déclaration de politique générale réforme yi pour défar sénégalais bi la tabax len un nouveau type de sénégalais tabax len sénégalais du patriote bu bëgg réewum tabax len sénégalais bu gëm bopam bu bëgg réewum bu doon patriote bo xamné intérêt personnel yittelutuko intérêt collectif lay dox dafar len sénégalais bob té sénégalais bob lu mëna nek la
lolu fofu lañ leen di xaaré parce que li ñu gis ni bo lañ ko deful darul fi jot dar ba légui sacc rek lañu def fo bureau bo tugg tay ji corruption bi aggravante fep soxor bi bonne bi iñaan bi yakanté bi amna ño xamni wa APR lañ seni chef du APR ñu jël fay ay journalistes gisul sa la ñu yow gis ben directeur bu ñu attaqué ngeen fogné ñan ñokay attaqué sa ñu ñan yow gis ab directeur APR bu ñuy attaqué ci presse bi bu leen top dé seni moromu APR ñoo suulu ci masse bi di bugu leen tebal pour top bo leen démé hôpital Ndamatou bu Touba ka nga xamné mo géré won intendance bi di fatou buntu buuy don dem jeli ci ciébu talibé lañ don jox serigne bi diko yobbu ci hôpital ba difa gagné ay marché xéxal Amadou Ba 100% tay mi ngi nako fa ñuk ko yaq bu naxal mi ngi jëm mom moy fay journal yek yoyu pour ñu yaq directeur ba pour mom mu don directrice nonu lañu mel nak ñi ngi fa dal nak di lekanté pour ñom ñu APR légui APR bi day suulu financer pour teubal ki ba directeur ba nga xamné ni mom la mel genn mom nak fu nek ni ci loolu lañu nek fokk ni ñun comprendre nañu wala ñun xamuñu xamnañ lepp saraw tekkaral ñay buxante pour dem wër sonko jomay ñay buxante ñom ñep melni ñu musul laalé pour ñu mëna démé APR loolu mo am fepp fo dem c'est la guerre entre les gens de même pas Amadou Ba de Macky Sall de Amadou Ba de l'APR ak wa pastif té wa APR ñu ëpp doolé pour l'instant fepp fuñ dem organisation ba Touba la dernière fois ñafa nek ñu jox leen budget 90% wa APR lañu dañuy buxante jamono ji bux fu neeni buxante fi ne buxante top fo duggu fo dem ñinga buxante top ñom ñoy tok na installé wu wa APR lañu té lol day dem ba frustré wa pastif amuñu accès fenn ñi am accès wa APR lañ ñoo am accès ci suñu leader yi ñoo am accès ci suñu dirigeant yi ñoo am accès fepp ñoo nekk ci système ba ñoo positionné wu taxaw attention ñom ñep xam nañ leen seen demb yagul tafugul fi at ñaari at ñi ngi xam nañ leen bu baaxa baax xam nañ leen mënuñu fi manigancé ba togaat fi mënuñu fi manigancé ba tok ba doon fi leneen ñom ñep summi nañ seen yéré assassin ya ñom ñep summi nañ seen yéré complice dem sol yu wéx tal ñew tok nak mel ni ñu ci bokul won xamé nañ leen seeni jëf mi ngi fi tégg gis nañ leen té mënu ñu fi manigancé té ñom en complicité ak ay journalistes yu ñuy fay ñuy yaq ñu ngi ci direction yëpp ñu ngi fay dal fep fo dem moment bi nga xamné ñom ñi entourage Jomay ñi ngi dakk ben Maragnas diko bu max wala di bu max ben cheikh ben ki cheikh Bara Ndiaye laaj ñaaka wa APR ño taxaw nonu deggu len ma de dama ne moment bu ñi bu max ben cheikh Bara Ndiaye am ñu taxaw wa non la na nekatu ñu xarit na amna jooni APR yu wër Jomay sa ñu buma xé cheikh Bara Ndiaye wala ñu buma Maragnas mais barki dem rek dem nañ gis ngeen fi chaque jour boy bi ni le sniper xom na sniper xom de Macky Sall bu taxaw ak Jomay ni mais lolou du fierté bu fekkone ni ba estafu Jomay deug nanguñu kenn kon kay buñu daxé bu max ben cheikh Bara Ndiaye wala bu max ben Maragnas nañ bu max ben APR bu nek fofu bo xamni ñepp xamé nañ ni ki né taxaw fi wa APR la ké taxaw fi wa APR la ké taxaw né wa APR la bobu lay affaire bi dogu juste bobu la affaire bi dogu juste ñun gis nañ lepp ña xara ñaata yoon tay bu wara bu mënon ray Jomay tay ñaata yoon lay taxaw ni ak Jomay ñaata légui ki bayyi ña xara mu wara taxaw non ak Jomay lan mo tax mu wara mëna dakk Cheikh Bara Ndiaye laaj lan ko quoi lan mo tax légui man lu lan la Cheikh Bara Ndiaye def
ba mom ñaaxarañ mi am possibilité jakarlok ni jomay diko joxe loxo diko xol ak mu ñëwaat ci benen phase mu ñu jakarlok mom nu mu def am possibilité bob lan motax ki Cheikh Bara Ndiaye mënu ko am c'est une injustice énormissime c'est pas sérieux c'est pas du sérieux lan motax sénégalais ñu mujjé sax xad.